أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki pas-pas yi gannaaw bi nu santatee Mawlaana tabaraka wa taala julli ci sangam bu tedd boobu di sayyidil awwalina wa sayyidil axirin di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp di baalu xaq ñëpp te it di baal ñëpp xaq di jiital nuyoo bi ziyaar bi kilifa diine yi nekk ci réew mi ñaan suñu boroom yàlla na yàlla guddal seeni fan te yokk seeni wér bi jaagi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy def nuyu kilifa aada yi nga xam ni ñoo nekk ci réew mi di ñaan suñu boroom yàlla guddal seeni fan te yokk seeni wér mbokk yi tabaarakallahu du ñu bàyyi ñi nga xam ni ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi yàlla na yàlla saafaral leen waaye ñi nekk ci kër yi tamit di suuxaale yàlla na yàlla saafaral leen waaye ñi caabi féete ginnaaw yi tamit yàlla na yàlla wallu leen ba nu dellu seeni njaboot waaye mbokk yi nuy seetaan waa diaspora bi fii ci Democratie TV ñi ngi ànd ak yéen ci seen jotaayu tafsirul Qur'an waaye di nuyu tabaarakallahu borom kër gi muy DG di alxaaji Moustapha Touré waaye nuyu techniciens yi nekk ci kër gi yëpp di leen jaajëfal di ñaan suñu boroom weer wi nga xam ni mooy chehru ramadan al mubarak di weer wu barkeel di weer wi nga xam ni bu nu nee chehru mooy weer ramadan mooy doomu taal xam nga safara bu jàppee mat lakk ko ba mujj gi day dem ba nekk doomu taal looloo tax yàlla ni dinaa leen indil weer woo xam ni day lakk bàkkaar yi ni safara di lekkee mat ba mu nekk doomu taal kon mbokk yi weeru profito la nga xam ni tabaarakallahu weer bu bëri ay yiw la mawlaana tabaaraka wa taala nag ci weer wii di shahru ramadan ci lañu wàcce téere bii nga xam ne tabaarakallahu mooy alquraanul karim alquraan ci weeru koor lañ ko wàcc waaye ci ban bis ci guddig laylatul xadr nga xam ni mi ngi nekk ci fukki fan yu mujj yi ci la laylatul xadr nekk yàlla wàcc ci téere bii ñuy bëgg waxtaane fii ci Democratie TV ngeen ànd ak seen soppe oustaz Pape Samba Diop ñu war a waxtaane téere bu tedd waaye di ko waxtaane ci weeram te mooy alquraanul karim mbokk yi ñun waa xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu médicament mooy téere bi yàlla jël ko jox ko ku tedd te mooy yonent yàlla Muhammad téere bi nag fatiha la ubbe fatiha mooy bismillahi rahmaani rahim waaye bismillahi rahmaani rahim njëkkul ci téere bi fatiha njëkkul ci alquran sunu la laajee saar wi njëkk ci alquran suratul alaq la muy iqra bismi rabbika alladi xalaq moo njëkk ci téere yàlla bi waaye fatiha nag mbokk yi nit mënul jàng téere yàlla bi na yëg ni su ko jàngee te mokkalul saar wii may bëgg leeral du mën a julli ndax nee na nu jullit lu mu sàggan yonent bi nee na war naa mokkal fatiha ndax fatiha mooy tax sa julli wér kon julli bu amul fatiha julli nga mënta wér kon mbokk yi yéen ñi niy seetaan ci Democratie TV seen télévision bii nga xam ni fi la lépp di leeree ci seen tafsirul Qur'an mbokk yi Mawlaana tabaraka wa taala mooy wax ak ñun ci fatiha fatiha nag am na ñaar fukki tur ñaar fukki tur yooyu lu tax mooy importance su fatiha moo tax mu bëri ay tur na arab yi nee nañu inna kasratal asma'i tadullu ala sarafil musamma yëg ngeen ni lu bëri tur rek dafa am lu ci ne ci ay qualité lu bëri tur lu am qualité day bëri tur moo tax fatiha nag li ci nekk ci ngëneel kenn xamul lu mu toll moo tax am na ñaar fukki tur moom fatiha waaye li ci gën a siiw suratul fatiha ngay dégg waaye umul kitaab ci fatiha la bokk sab'ul masaani ci fatiha la bokk kon nga yëg ni nag fatiha daa yaatu sunu boroom di wax ak yéen ci bismillahi rahmaani rahim mbokk yi bismillahi rahmaani rahim mooy lan mooy sama wax ak sama jëf maa ngi koy tàmbalee ci turu yàlla
kon nga yëg ni ndekete jullit warul lekk warul naan warul tëdd warul def dara ci gàttal te du tudd turu yàlla muy bismillahi rahmaani rahim. kon bismillahi rahmaani rahim lu muy firi bismillahi li muy firi mooy sama wax ak sama jëf maa ngi koy tàmbalee ci turu yàlla mooy bismillahi. mel ni dañ laa posé question ban yàlla te benn yàllaa fi ne ñun ñëpp xam nañu ko nga ni arrahmaani yàlla mi nga xam ni mooy yërëm bépp mbindéef bu ko neex ci àdduna. mbokk yi moo tax yàlla dafa yaatu dafa njaboote ñëpp moo tax mu ni ma njabootee ñëpp nag laay yërëmee ñëpp. arrahmaani lu yaatu la ki jaamu yàlla ak ki jaamuwul yàlla ñoom ñëpp dañuy dugg ci arrahmaan. da ngay gis koo xam ni gëmul yàlla gëmul yonent bi gëmul mag ñu baax ñi te li ko yàlla dénk ci teraanga kenn xamul nu mu toll. yàlla ne maa ko sañ ci baatu arrahmaan ci laa ko dimbalee kon may yërëm bépp mbindéef bu ma neex ci àdduna ku ma gëm ak ku ma weddi laa yemale ku ma neex rek man yàlla mën naa def ci yow lu ma neex ci teraanga kon kooku day dugg ci baatu arrahmaan. waaye arrahim nag yàlla nee na ëllëg man maay pay ñi liggéeyoo kon ndekete arrahmaan waa àddunaa ko moom waaye arrahim yi nag mooy ñi nga xam ni danoo liggéey ba am ngërmande suñu boroom yàlla ne bu ëllëgee maa leen di fay. kon arrahmaan yi yaatu na de waaye arrahim yi nag ëllëg la. maliki yawmi diin arrahmaani rahimi maliki yawmi diin yàlla mi nga xam ni mooy buuru bisu pay ga. ban bis laa lay wax ëllëg yowmal xiyaam yàlla ne foofu benn buur a fa nekk de fii la nit di woote ay buur ak i nguur waaye benn buur moo am te mooy mawlaana tabaraka wa taala laajal firawna bërki démboo jaay bi ko jamono jayee ba mu ni ana rabbukumul a'la man maay seen yàlla ju mag ji jël fetal di dóor ci kaw asamaan yàlla di ko jay dëtt di wàcc deret di wàcc firawna ni rey naa seen yàlla ji. waaye bu ëllëgee mbokk yi bu yàlla di bàkku ba ñëw ci bàmmeelu firawna weñ sax du tag ci bàmmeelam du yëngatu kon benn buur moo fi ne buur lu rek a fi bëri waaye benn buur moo fi ne moo tax mu ne maliki yawmi diin. mbokk yi yow mi may suivre ci Démocratie TV nga yëg ni kon saar bi wax naa la bismillahi rahmaani rahim firil naa la ko arrahmaani rahim leeralal naa la ko maliki yawmi diin leeralal naa la ko waaye nga yëg ni yow mi nga xam ni yaa ngi tari fatiha bi julli amoo audience kenn ku dul suñu borom kon yaa ngi waxtaan ak yàlla. xoola yëkkati nga sa téléphone woo yàlla allo yàlla nga naan ko bismillah gi sama wax ak sama jëf ci sa tur laa koy tàmbale. arrahmaani yow mi nga xam ne yaay yërëm bépp mbindeef bu la neex ci àdduna arrahimi yaay yërëm ku la neex ci àllaaxira maliki yawmi diin yaay buuru bisu pay ba ndax ëllëg yowmal xiyaam koo payul du am dara. iyaaka nga naan ko yow yàlla yow dong naabudu la ñuy jaamu wa iyaaka yow dong nasta'iinu ci yow la ñuy sàkkoo ndimbal. kon mbokk yi bi ngay julli lii nga wax yàlla kon yëg nga ni nit war naa gëm boppam waroo dem ci kenn naan ko budul yow du ma dund te bi la yàlla di dundal keñ la kon nit du doyee di yaa waxoon ci julli bi ni iyaaka yow dong na'budu la ñuy jaamu wa iyaaka yow dong nasta'iinu ci yow la ñuy sàkkoo ndimbal. ma jaam bii de yi mu wax yépp maa ko yeyoo yii mu wax lu nekk ci man la man mawlaana tabaraka wa taala waaye foofu nag yàlla day déglu jaamam ndax boo wootee téléphone ba jot yàlla nga tagg yàlla keñ yàlla yàlla ni la li nga wax yépp dëgg la waaw léegi waxal loo bëgg mu ni la DG waxal loo bëgg waaye xoola bi mu la waxee waxal loo bëgg ba noppi keroog bu yàlla deful woon xel ci yow danga naan ko yàlla man de am na immeuble bu ma song te bëgg naa mu yegg ñii naan ko yàlla man de am na jongoma joo xam ni moo ma tee nelaw ñii naan ko yàlla man de 4x4 ñii naan ko yàlla man de tukki waaye yàlla bi nga waxtaaneek moom ci julli ji ba yam ci iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'iin yàlla ni la jaam bi dëgg la yi nga wax yépp maa ko yor waaw léegi yow loo bëgg
yàlla ne la loo bëgg mbokk yi foofu nag jaam bi yàlla def ci moom xel mu ni ko waaye nag xel moomu bu ko yàlla deful woon ci jaam bi dinañ ko wax yeneen bëgg-bëgg yu bokkut ak loolu. kon mbokk mi may suivre dinu seetaan ci seen bii nga xam ne tabaarakallaahu mooy seen bi nga xam ni moo xew ci jamono di Démocratie TV ngeen ànd ak yéen ci tafsirul Qur'an. kon mbokk yi yow mi may topp ci tafsir bi insha allahu rabbuna dinaa la yeggalil saar wii di suratul fatiha wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.